maa ngi koy bëggee li ma waxoon rek cër bi du mës a deñ cër bi am na ba pare fu ñu jaar dafa rafet ba pare nee naa diggante Parcelles ak Diamaguène ñaari waajur la papa ak yaay maa ngi sama yaay Diamaguène du tey nag ma jox leen cër mais Modou Lo laay dajale di wax ne maa ngi ñëw ku jàpp ne combat bi day yomb yaa ngi nag sa bopp kii du caaxaane bis te bis bi Diamaguène waxuma la sax roi des arènes ñun dëj sax dëj sax pour ñu yëg la ko dëj la ñu doon dégg suñu bopp waaw ñu ne diw moo gaañu Diamaguène la dëgg kon suñu fierté suñuy papa suñuy nijaay yàgg a bëre nekk si biir Diamaguène mosuñu am yenn dayoor si làmb waxuma la tey ñu dem bay bëre titre roi des arènes kafeewu ma ko fooyewu di bëggee suñu ki nga xamante ne mooy suñu promoteur mi Mansour Ba maa ngi koy nuyu di ko félicité di nuyu Iri Fawr ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di nuyu ganam yi teew fii ñëpp maa ngi leen di nuyu ñëpp maa ngi leen di nuyu ku fi teew rek maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax ne ñi fi nekk muy samay supporter dafa am benn baaraamu tuuma bu ñu leen mës a jiiñ jógal wax ko dégg waaw muy da ngeen violent te loolu amul ñu lay bàyyi faa lañ léegi nag combat bi Modou Lo moo gën a yaru si àdduna moo gën a baax moo gën a dal waaw léegi nag kon combat bi xanaa waa Parcelles dinañ ñëw ndànk waa Diamaguène ñëw ndànk loolu lañ bëgg léegi ñu xool ni dañuy combine wala combine waaw du dafa am ñu ko wax combat bi day am xeex day am bëre inchallah loolu foofu laa mën a yemagum combine moom loolu waxu saboté kan la rek loolu sax jarul détail loolu sax jarul tontu ay combine ak yooyu jarul tontu ciiri jàmbaar news jegesil nga ñëw ak mbëri ci li nga xamante ne moom mooy combat bi jërëjëf Lamine mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di am kontante ak mbégte bu baax a baax nga dégg yéen ci milieu bi nga xamante ni bërëb bi dégg naa 10 ans nga ni joxuñu ko làmb tey bu ñu ko jëlee jox ko Modou Lo le roi des arènes ak Siteu mi nga xamante ni tarkindaa bi la dafa jar ñu jaajëfal leen félicité leen mooy félicité supporteru Siteu félicité ki nga xamante ni mooy supporteru Modou Lo di ñaan yàlla ni ngeen xamante ni noonu ngeen dugg see ngeen génnaate noonu ci. Siteu maa ngi lay nuyu bu baax a baax yàlla mel. waaw maa ngi lay fay di wax ne jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di wax ne maa ngi sant sama Serigne Sidi Mbacke Alxuraan di sant Diamaguène bloc 16 bi di sant sama ville Tëngéej di sant li nga xamante ne mooy poste Thiaroye Lamsar di sant waa Samsam Télimane Diarra ñëpp maa ngi leen di bëggee di woo waa Géttu ba ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Fass Mbao di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ba benn brak di wax ne Pikine bloc 16 bi yëpp laay bëggee dem naa ba Tëngéej dem naa ba Pambay Taax kon ku dem ba foofu nuyu na ñëpp beneen bi mooy maa ngi wax sama mbokku séeréer leew foo la séeréer noo xanaa leew séeréer di sinnam gid mam lay la affaire bi le 24 novembre la ah non nañu toog rek yàq ci dara léegi su fekkee loolu mënul nekk Siteu dañuy ñaan rek parce que affaire lamb la bu fekkee jërëjëf merci beaucoup jërëjëf merci vraiment kontaan nañ ci yow bu baax a baax loolu am na solo comme ni ma leen ko waxee Modou Lo ñëw na Siteu ñëw na waaye Ngaaka Blindé aussi ñu koy ñaan mu jege si Ngaaka Blindé ñu ngi ñaan mu jege si moom ak ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Naajo
boole couronne bi parce que yéen a jëmbal ki nga xamante ne moom mooy Mansour Ba couronne boobu nag le 24 novembre lañ koy indi arène nationale. couronne baa ngi noonu jox nañ ko Mansour Ba mu teg ko lii doon gis na waaye tàggu leen loolu rafet na couronne baa ngi moo nekk en jeu le 24 novembre 2024. ñu wàcc Modou Lo toog na nañu wàcc ko ñu nekk toog sa place parce que li ñu dese ci temps bariwul ñu wàcc waaye ñu wàcc gars yi jàpp leen ci rek wàcc leen bu dee Modou Lo si dara jàmm rek am fii ñu wàcc